dama seetaan léegi benn quatrième point de presse waa Mbourkat Mbourkat man Zey vous avez mon soutien à 100% te bu ma fa nekkoon di ngeen ko xam fu ngeen taxaw ma taxaw fee yéen bu ngeen di dem palais ma ànd ak yéen jiitu ci kanam bu leen nangu Mbourkat ngeen dëkk juddoo fa yaroo fa màggee fa bu leen nangu kenn jóge ca xaj ay Farba Ngom ak Youssou Ndour ak Wally Seck ak xaw ma ñan ak ñan waa impôt ay gendarme police ñëpp am ay terrain yéen ngeen dëkk fa amoon seen terrain ñu ñëw di raser nan leen xaar leen ñu xool ak suba bu leen kan nangu mairie zone nord laa nekk terrain yan leen jox ak mairie ville ay 150 terrain rek mairie zone ouest ak est ak xaw ma terrain yanu joxe bu leen accepté dara taxaw leen tembata bu leen mës a reculer lii man maa leen ko wax bu ngeen reculer vous êtes foutu fexe leen ba premier ministre Ousmane Sonko jot ci ak président Bassirou Diomaye Faye ils vont régler ce problème là bu leen reculer centimètre lii jeex na Sénégal Mbourkat ngeen dëkk